assalamu alaykum mbokk yi da xam gis ngeen ko ci ay jamono yu passé ñu amone fi ki nga xamne moy won alhaji baytama waye ñun suñu ité lan la ci rew mi fi di wër suñu mbokk yi gambien ci nga xamne ño nekk fi di invest di dans sen dole pour nga xamne dañu noppal nit ñi waye nak tay am nañ ko xamne ndeysane de Mr Jallow mu tok fi di ñawkat bi nga xamne mu ngi dikane ñi fi way ñu bari xamuñ ko ñu ngi jël ay yéré diko yone be Africa pour ñu ñewal lañ té ñu ngi am ñawkat bo xamne mu ngi jonkon sen ron xefi bot motax ma daldi nan rek ma baye Mr Jallow nga xamne mom dina present bopam ak aduna su ko defé ñu daldi duggal waxtaan bi ci liggéey bi nga xamne mom lay daldi def kon Mr Jallow mu nga wax sa tour ak sa santé ak fo joggé ko ok assalamu alaykum ok ma ngi len di nuyu suma tour ma ngi tudda Mamadou Jallow joggé Gambia ñu Joswan neka fi ci jaman deka bi ñoy oyé SN SN waaw waaw Mr Mamadou yaangi ni nak Mamadou nit ñi nga la xam di la gis ni te ken xamul ne yow ñaw kat nga te yaangi tok ci ron defi bëti waaw Mamadou lo amal suñu jigeen yi nga xam ñoo fi nekk ak xalé yu goor yi nga xam bëgg nañ solo di woné yëfi kolcho ada waaw luma leng amal moy ne man té lola Gambia la do ñowé jo baye ko fa ñew fi ni ci deka bi fi tam mang fi ñew ay sempal dama de ñew design dama de ñew petit fil moy dawme dama de ñew gros fil dama de ñew bu jigen ñewi jigen dama de ñewi gor yepp la de ñew way fu ne ni nak fi ma nekk fi sempal rek la nekk di ñewangum dig nit ñi xamaguñ ma bu baax fi wa dik situation deka bi la won ay sempal mang koy ñew fi way lu neew ay si kanam touti rek dama try di indi yene materiel yo xamne ken du ñewat Gambia ay design di yonne ñu ñew ko fof indi fi fek mu ngi hat wala mu ngi yolom because dama de am ñu bari ño xamne deg ma de contact se ñew yu joge Gambia di ñew fi feka deng leen ko ñewal fofu duñ ko mëna use té télo yi tawiko ba tejeti ko waaw pour tej ko ñeneen se ñew duñ duga ñeneen deng de yolom duñ ko dé mëna use té télo yi fi nari ak tubab yi xamuñ suñ culture bi so ñu bari xamuñ ma won nak waye sante yalla legui contact ba ngay yaatu ndax dagal fofu nonu tout rek li ngay wax nonu degala comme nar yi nga xamne ñom ñoy wañ yere yi amuñ lolu nonu waaw té man mis moko musna commander ñaw be Sénégal so waji mu né man nata ma yone ko waye bu ma démé ci nar bi ma wax ko pour mu nata épaule longueur ak poitrine yo ma nan dama war pour indi ko sama t-shirt waaw da yeen africain yeen digeen ko meuna defé nonu ndax yeen mom benen façon ni jangine ngeen am correct waaw ñun benen façon jangine lañ am cinq culture bi ak suñ culture bi dafa outé ndek ligéy na fi ci ben compagnie bu mag ah deka bi ñoy oyé Gersen Kirsen musique théâtre ci cinq compagnie waaw ci salka waaw ligéy na fa ben at ma ngay ligéy ak gaay ñom ñaw lañu def ñaw la gaay dé def ñowna ci sen kossi ma Snyder lañ ko dé oyé ñowna ci sen li dame Snyder bi tam wa bor bi ya bladé ligé pa kon bokk yéna dégg Amadou Jallow ci waxtaan bobu nonu nga xamné mu né Mamadou Jallow kon ci waxtaan bobu nga xamné mu né mom lay def kon pour dinañ fatali rek bu len faté Mamadou Jallow mu ngi dika bir SN téléphone number am dinañ len koy yoné nga xamné képp ko xamné bu nga solo nice tak ko ci ta ci xew bo dem ku nek gestu la naw la ci li nga sol Mamadou Jallow gi ni way Mamadou Jallow xamna ya ngi commencé fi nga xamne fa lañ waro na jike waaw di ñew bi foko jange ak ñaata at nga ci nek am ñew bi man ko jange Gambia ci bir Gambia way man suma bo Sénégalais la mu ngi joge Sangalkam way di ligé Gambia waaw way di ligé Gambia ñew bi nek na ci 7 years danaka lol moy suma metier depuis buma nekke xale bu ndaw ci Gambia ñew bi la topa benuma ñewé fi ci deka bi fi ci Europe bi ben légui suma rakam mu ci suma ganaw si la ko jox kon dafa melni yow sa atelier bi mu nga daw bété ben légui suma atelier bank mu ngi Gambia suma rakam la ko baye té poli bu gënañ xaliss kat nga nekk fi di liggéey xaliss rakam ngay liggéey xaliss fa lénen mom tan day liggéeyal bopam
not laughing. Wow. Ah, kon mu ngi nonu ma sha Allah bu gara buñu amé waxtaan bu neex bobu nonu ci yow dila nan rek nga dole japp mu deug rek wow. Te waxon nga né da nga soxla ay jumtu way yi nga xamné comme yenen façon machine nga xamné mën nga def sa daw ma ye yoy nonu yeb nga xamné bu ba nga xamné ken du yone wat yonete am Sénégal wow. Ba Gambia ñepp fi lañu ñawlo ci yow té bubu man dina ci contrat lool té man mom dama sawar ci solam hafta oké bugal nako lool ñepp dañ ma déné def mom may jëm wa dégal wa kon dila naan jéré jëf rek su féké mën na la bay rek nga tagato suñ Gam United TV online bi nga sanñu cadeau bu ndaw ak yow it yéne bi nga xamné mom nga amal nit ñi nga xamné ño fi nek ak sa bop ak suñ télé wa wa yéne bi ma leen amel hana dile ñaanal jama salam sen liggey bi dem ci kanam yena nge def lu ba di albertise nigni di woné nigni sen culture bi ak liggey bi yalla mo lenay fey yalla na le yalla fey ñun tam yalla nañu yalla may liñ buga ñi yeb yok ak kliyani contact bi yaatu waaw gisé won nañ last time wala amon nañ interview bi moy second time bi mang leena grem bu ba grem ñep ñu niñu diñu nekk di setan ci Gambia Gam United TV online. United TV online wow wow kon mbokay deg ngeen ko waxtaan ju rafet joju nga xamne mom lañu Mamadou Jallow indil fi tey mu dekk fi ci SN comme ni ma len ko waxe rek téléphone number bi dinañ ko fa def nga xamné mbolém ko ko gis online ci jamono yu ñëw bala ngay sonal sa bop di yone depuis fi diko di bayé ko fi be Sénégal ak Gambia ñu lay ñëwal mu ngi sentron heavy boot kon Mamadou Jallow ñu ngi la naan jërëjëf ci sa liggéey bu neex bi nga xamné mom ngay def be paré di la remercier encore une fois ori français yi di la naan jërëjëf jërëjëf jëf yentam contane na si yent jërëjëf jëf